ليرد من ظلمني فلا وللتقمت منه يا Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou mbokk yi comme ñaari fan ci woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke woote na ko fii nii ci Touba Xelkom di la 15 décembre ñu nekk fii nii ci magasin gerte bi ñu fekk fi benn mbooloo mu yaatu mën nañ koo tudde noonu ñu jëwriñ ji maa ngi lay ziar. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ku baax ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar waa site internet bi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax mën nañoo xam tur wi ak mbooloo mi mooy man mbooloo ci mbooloo yi Serigne. waaw ku baax ñu ngi lay ziar bu baax a baax mbooloo mi mooy mbooloo ànd liggéey Serigne Touba Serigne Saliou soqee ko ci daara Serigne Saliou ju ñuy wax daara Ngaabu fii ci Ngaabu Serigne Saliou waaw mu doon mbooloo moo xam ne daa fas yéene takku ànd ak mbokk taalibe ak mbokk soppi yëpp liggéey Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ci bépp anam rek boo xam ne Serigne Saliou bëgg na ko ci liggéeyam bi. ngeen jógee Ngaabu ñëw fii nii ci liggéey bi wala ay section yi yaatu la yoo xam ne dañoo fasantikoo ngir ñëw àndandoo fii nii ci Touba Xelkom. waaw yaakaar naa jóge leen ci bërëb yu fasantikoo nag lu mel ne Ndakaaru Njaay ak Thiès ak Diourbel ba ci Ngaabu ba ci Mbacké ak Daaru Salaam ba ci biir Touba mu doon mbooloo moo xam ne takku gi foo ko takk weesu na ko ñu jóge ci bërëb yu fasantikoo macha allah ñëw nag dal fii ci Touba Xelkom ci magasin bi ku ne xam ne magasin Touba Xelkom bi ñun la ko Serigne bi jagleel muy Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne moo jiite Touba Xelkom ak li ko wër moo ne mbooloo ànd liggéey Serigne Touba Serigne Saliou daara Ngaabu yéen laa jagleel magasin bi kon mbooloo mi nag booba daa magasin gerte gi. waaw muy magasin gerte gi. kon yéen lan ngeen ban activité ngeen fi amal ci magasin. activité bi am mooy maanaam mboolem gerte goo xam ne ñëw na ci buntu magasin bi ñoo ko war a dugal cooke ko defar ko bu gerte bu leeree ne gerte gi yëpp jeex nag ñu daaj xasaayit ci buntu magasin bi tëj magasin bi loolu mooy suñu ndigal ñun. macha allah loolu liggéey bu am solo la kon yéen a yor wàllum gerte gi renseigné ko bu ko mbokk taalibe yi jëlee ci tool yi ngir indi ko fii nii ci magasin bi waaye fondation bi ndax mën na ñoo xam ne ay activité am mi ngi dox ci yeneen ndax dañ leen di faral di daje ak yéen ci yeneen. laaj nga ma laaj bu neex fondation bi mooy mbooloo ànd liggéey Serigne Touba Serigne Saliou comme ni ma ko waxoon léegi rek sosoo ci biir daara Serigne Saliou nag daa waxoon ne bu ngeen génnee na ngeen di defar te bañ di yàq ndax yaakaar naa képp ku ma yar ba pare ci moom defar dong moom la war a def ndax yaakaar naa bépp dongo boo ko xam la Serigne bi waxoon bu fekkee ci nam la yare woon ba nga génnee ci loolu nga nekk yaa ngi sagal Serigne bi te ñun ci loolu lañ fas yéene nekk muy maanaam ñu sos mbooloo mi tudde ko mbooloo ànd liggéey Serigne Touba Serigne Saliou Serigne bi tamit tegoon ci ne bu ngeen génnee da leen jàngale te ku ne xam ne kuy jàngale alluwa ak maanaam daa ci lam jàngale commencé moo tax nag ñu jël sunu digisement soppante ko nii jël mbooloo mi tudde ko nii mbooloo mi bàyyeekoo fu ne nag ci Ndakaaru Njaay ci biir réew mi ak bitim réew di nuyu waa zone diaspora Serigne Djibi Dia ak ñam ko àndal ñëpp nag ku ne xam ne am na façon bu yaatu loolu mooy mbooloo mi Serigne bi. ngir ñu daaneel kon tey boo doon yëkkati ay kàddu soññee ngir soññ mbooloo mi nga xam ne tënku nañ fii nii loolu la. maa ngi soññ mbooloo mi nga xam ne tënku nañ ci biir ak mbooloo mi nga xam ne bëgg nañoo bokk te gis logo bi ak te gis daara ji viral maa leen di wax ne ñun mbooloo mi ngi ànd ak yar ak teggin ak la Serigne Saliou Mbacké bëggoon dong ci la ñuy dox waaw muy maanaam yar ak i teggin ak xidmal Serigne Touba ci liggéeyam bi nga xam ne moom la fi bàyyeel ndaw ñi ndax Serigne Saliou moo ne woon jox leen ma ndaw ñi kon ñun ba tey dañoo nosu ci jox leen ma ndaw ñi ba tey nag ku ñëw nag dina la accueillir suñuy porte ji nañ ko ñëpp di santaan nag waa site bi nga xam ne ñoonu seet si tey ndax li yombut ndax yaakaar naa ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj mooy lépp murid gi la li wante lépp waa kër Serigne Touba Serigne Saliou la kon seeni buntu mën nañoo xam fan ak fan la ku ci bëggoon a sunuy buntu mi ngi Thiès mi ngi Ndakaaru wante mi ngi Touba mi ngi Diourbel mi ngi Ngaabu mi ngi Mbacké ku ne xam ne 76 ku ci bëgg numéro bi daw ci écran bi boo ko bëggee ma jox la muy 76 591 11 28 muy numéro général Diané boo ko woowee numéro boobu viral na fépp boo xoolee suñu logo CFA moo ci daw ak numéro bii nga xam ne mooy 76 77 300 291 37 75 mooy numéro Pape Saliou mi nga xam ne moo ko nekkal Ndakaaru Njaay nga xam ne kooku liggéey bu mucc ayib lay def di sant nag balaan fa jóge ñuy sant Serigne ci lan war na commencé Serigne Saliou Mbacké Ngaabu mi nga xam ne ba 2004 ba tey Serigne Saliou moo ko teg suñuy loxo lépp lu ne ci ñun mu def ko ci ñun mbooloo mi nga gis na 90% yëpp ci biir daara Serigne Saliou jànge lu leer laa lay wax kon yaakaar naa 10% yi ñoonu waaliyaan si ndax mbooloo mi yàgg nay dox kon nag ñu ngi doole waat santaat bu baax a baax di sant waa site bi comme ni ma ko waxoon léegi rek di santaan mbooloo mi ndax seen taxawaay bi gis nañ ko mucc na ayib te rafet na te ànd nañu yar ak i teggin te fu leen jëriñ wax joxoñ rek foofu la ñu jëm te loolu la Serigne Saliou Mbacké bëggoon kon ñu ngi santaan mbooloo mi di santaat waa site bi bu baax di santaat ñëpp rek sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu comme jëriñ comme ni nga ko waxee àdduna gars yi fi mu toll nii moom fi jamono toll nii nit ñi lu bees la ñuy wër
maam lépp sëriñ bu génn tey sax nit ñi daw wuti ko wante loolu ñun dalunu ndax Serigne Saliou lam nu yare woon comme ni ma koy waxoon léegi ci loolu la nekk ba tey xëy na nag mbub mi moo soppeeku wante maanaam jëfin wi ak yarin wi ak doxin wi moo sa soppeeku Serigne Saliou ku ko xam na mu doon doxee xam ne da koo coppee ci sunu jëmm yi muy Serigne Saliou Mbacké Ngabou mi nga xam ne moo nu yar ñun comme ni ma koy waxoon léegi moo nu yar ñun ñëpp képp koo xam ne ñoo nga fi nag am nañ groupe accueillir daara ji mën nga faa nekk 1 mois ñu laaj ay question yoo xam ne maam boo ko mënta tontu ñu génn la daara ji bu nga ko gis nii rek képp ku ci dugg jaar nga groupe accueillir ñu wax ak yow sart yu leer nañ sart yi nag boo ko mënta matale ñun soxlawuñ sa dara loo mën di yor mu dee alal ak lu mu mën doon demal ñun ndax ñun yar ak teggin ci la ñu Serigne Saliou yar ndax bëgguñu ëllëg kenn di gis mbooloo mi di ko jàm baaraamu tuuma ci benn membre moo tax membre mi képp ku ngeen gis mosol logo bii lépp bu ngeen ko laajee mën naa tegal règlement de compte daara ji loolu moom man mën naa ko assurer kon loolu moom mooy sart daara ji di santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax ci lim def ci ñun ak lim def ci ndaw ñëpp ndax kat wax dëgg yàlla sëriñ yi bëri nañu wante ñun la Serigne Touba fi mu tobbil mooy kër Serigne Saliou kon nañ ci doole góorgóorlu doole cee kattanal bu baax a baax sunu ngëm-ngëm ak sunu pas-pas ak sunu alal ak sunuy dërëm li ñu jotaam muy tuut ak as néew ñu jéem ko ci jëmbat te xam ne dina jébbi te bu jébbee dina ñor te bu ñoree tamit dina viral dina law fépp barkib Serigne Saliou Mbacké ñu ngi tubaat baax a baax ci kat góor bi am na culturel daara ju mag joo xam ne mu ngi ci biir daara ji doon groupe culturel Serigne Khadim Diop jiite ko am na ñu ci jàngale ay xasaayit ñu yaay faal yi lu mel ni yaay faal yi nga xam ne dañoo daw wuti Serigne bi te xamuñu kan mooy Serigne bi ndax kat des fois góor yàlla gu mel ni man mën na laa woo ci Serigne Saliou nga ñëw mu woon la boppam te loolu loolu daa aram ñun doon koo dàq suñu daara ku mel ne Serigne Khadim Sarr mi ngi jàngale xasaayit ci biir daara ji ku mel ne Serigne Ibrahima Thiam mi ngi jàngale téere xam-xam yi di ko tëral daara yi boo demee daara yi 1 la ba 18 première daara bu daara yi 18 daara yëpp am na programme yéen daara yi ñu ngi dalalaate man mii di wax ak yow maa ngi laaj question ci sëriñ bi daara yi yëpp des fois ma dugg daara laaj fab question buñ ma tontoo ci sëriñ bi man joxe fab neexal loolu lépp day wane ne maam dawal nga gëstu ci sëriñ bi maam ci bépp anam boo ko mën di gëstoo nag boo ñëwee nag dinañ xool li nga gëstu leer na bu leerut tamit ñu wan na li nga gëstu leerut tegala sartement yu leer nañ leen jot a xam ci kéem klaay kàttan ci sëriñ bi ndax sëriñ bi du ñëpp a koy xam waan nag daara ji ma lay fàttali ne ñu ngi jàngale Alxuraan di jàngale xam-xam di jàngale xasaayit doote nag temps amut ci côté gépp mais nag ñu ngi def suñu kéem tulaay kàttan ba saa bu bind bu tooy jotee dinañ ko jox jàmm yàlla ku ko jël nga ko ku jël na nga wàcce waroon ak yow ndax kat wax dëgg yàlla nit ku ne connexion am la yor waaye nit ku ne tamit boppam la am wante boo ñëwee ne jaayit nag Serigne Saliou la nga wax lan mën a jàpp waaye la ne ca biir nag mënuñ koo jàpp wante nag kenn olof Njaay dane téeméeri ginaar mën nga dàq ñu dugg ci benn ngundu wante téeméeri ginaar moo leen ne wax ne leen seen génn yëpp penku lay féete boo ko defee da ngay sonn loolu mënta nekk moo tax daara ji mën na woote ba nga ñëw wante gëm-gëm gi nga indaale dinañ la ci topp wante ëllëg nag boo desee sa connexion moom doo def moom loolu moom ñun intéressé wuñu wante li ñu intéressé mooy njàngaleem sëriñ bi dinañ fexe ba mu dugg sa bopp ci suñu kéemtulaay kattan nun ko mënee loolu daal mooy daara ji mbooloo ànd liggéey Serigne Touba Serigne Saliou loolu laa amoon taanaa ci sab laaj daara ji am na ñetti événement ndax boo xoolee ñu tënku ci ñetti événement mooy maanaam danoo bëggunoo sonal kenn daara ji boo ci dugg da ngay dag carte de membre 2000 francs ginnaaw ba nga daggee carte de membre déguisement bu obligation la loolu xam naa dama koy bàyyi waaye accueillir comme ku jël numéro bi boo duggee na la gën a yaatal mais 2000 francs mooy carte de membre bi incha allah boo duggee pare tamit daara dina la wax programme nii la Xelcom muy sunu premier programme ak gàmmu ku ne xam ne Serigne Saliou vidéo yii ngay gis dana ci woote gàmmu ci biir daaraam te ñun Ngabou lañ am ñun Ngabou dañoo gën a lépp doonoo sacrifice suñu bopp ngir Ngabou lépp moo tax bu gàmmu jot dinañ def mobilisation bu am doole dem Ngabou mbooleem xéewal yu ñu fa doon yëfi Serigne Saliou bëggoon ca daara ja ñu defar ko def ko ak beneen bi nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké Ngabou bi ma doon wax léegi nga xam ne doomi Serigne am di maam Cheikh Anta la mu Serigne Modou maam Cheikh Anta nga xam ne Serigne Saliou ba mu doone tout tànk ba tey moo ko jël yaral ko boppam li mu def ci moom lépp moo ko def ci moom léegi Serigne Saliou moom wee la ñuy delloo njukkal ci màggal Daaru Salaam gi loolu bokk na suñuy événement ak suñuy programme ndax kat ki lay jàngal alif lam mim mënoo koo fay dara moo tax ñu koy jéem a sukkandiku ci côté googu di ko jéem a fay ci loolu ñetti événement yoo am beneen bi ci topp mu am solo muy daaray Ngabou chaque 15 jours dinañ dagg suñu yitte dem ca daara ja fóotal leen seen i yére ba mu set ñu paaseel leen ko ba pare soppi ci ni daara ja loolu day doon loo xam ne mbégteem dongo ya ku ne xam ne Serigne Saliou doon na ko sàkku ci nit ñi am alal ak ñi faqiir ak ñi néew dooleeg ñëpp doon nga ñëw indi Serigne Saliou ndab mun la demal daaray sàngam nga jox leen ko te ñu ñaanal la te buñ la ñaanal sàllaaw jàppal ne man Saliou maa leen ñaanal loolu daa bokk ci suñu programme siyaare junu Serigne Cheikh siyaare ji wunu kenn ñun loolu mooy suñu programme te Serigne Cheikh yaakaar naa moo nu ko jox programme boobu moo nu ko jox mu dugg suñuy bopp dugg suñuy nopp ñu taatanaak li fi Serigne Saliou bàyyi muy bëgg-bëggam ñu di fas yéene def suñu kéemtulaay kattan loolu mooy programme moom mbooloo ànd liggéey Serigne Touba Serigne Saliou daara ji am nay projet ñu ngi ciy taxaw xëy na loolu waa finance ñoo ko yor ak ñi nga xam ne ñooy waa bureau ak waa administration moo tax bëgguma cee yaatal ci côté googu xëy na ku jël numéro accueillir boobu boo ko jëlee dina la ci indi lu gaaw damaa ne ci communication
moo tax côté googu mënu ma cee sori wante incha allahu rabi ku dugg ci sunuy contact wala nga dugg ci sunuy mbooloo ànd liggéey suñu baa Serigne Saliou TikTok diñ ci am lu bëree bëri lu leer nañ ci kàttanu yàlla mbaaxum Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké